àggoon na ci mbon googu. kon loolu jikkoy njaay àll la bu ci nit àggee rek fekk na nit wàcce na boppam ba àgg fi ñuy wax fii asfala saafiliin mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag fii la fekk àddina mu daan koy jële fii bi ñu koy jële fii nag metti woon na trop moo tax mu ni bada al islaamu gariban def nañ ko ci lu nekk waaye toroxal nañ ko ci façon toroxal bu nekk waaye moom mu gëm boppam ndaxte suñu borom subhanahu wa taala moo ko gëmloo boppam mu daal di engagé ba daal di réussir ci mission bi nga xamante ni moom la ko suñu borom subhanahu wa taala joxoon ànd ak métti yi nga xamante ni moo ko waroon yëpp ku nekk xam na ni yonent bi bu nee bada al islaamu gariban waxuma la islam rek waaye moom rek fi mu commencé dafa metti parce que yàlla borom bi subhanahu wa taala daf koo teel a gëmloo boppam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour ngir mu daal di mën a réussir ci li nga xamante ni mooy mission bi ñu ko jox bokk na ci gëmloo bi ñu ko gëmloo boppam yonent bi gisul papaam avant papaam di génn avant muy dugg àddina papaam génn àddina mu juddu fekk fi yaayam avant muy xàmmee yaayam dem na loolu yëpp yàlla daal koy effacé ci moom ngir lan yonent bi daal di mën a teel a jël li nga xamante ni mooy responsabilité daal di gën teel a mën a xam boppam daal di gëm boppam ay ndijaayam ci maamam ñoo fa nekkoon ñëpp ñu war di ko jàppale bi ñu demee ba toll ci di ko jàppale yàlla daal di ñëw daal di effacé loolu yëpp yàlla daf ko ci gëmloo boppam xam ni gëmloo ni ko yow kat da nga war a doxal sa bopp nga daal di gëm sa bopp daal di mën a réussir ci àddina moo tax nit ki bu gëmul boppam ci benn mbir du ci mën a am dara lépp looy def yow yaa koy njëkk a gëm nga daal ci doog a mën a gëmloo kenn moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a gëm boppam moo tax mu daal di réussir ci mission bi nga xamante ni moom la am nii waaye nag mu daal di juddu daal di dox ci melukaan boobu ci yoon boobu ba toll fi nga xamante ni foofu la ko suñu borom subhanahu wa taala war a yónnee te mooy 40 ans suñu borom daal koy yónni mu commencé di woote ndànk waaye korog ba ko suñu borom subhanahu wa taala joxe ndigal ni ko biralal li nga xamante ni mooy woote bi korog la yonent bi mujjee am jàmm waaye korog lañ commencé di ko torturer waaye di ko def façon nattu bu nekk waaye di ko teg façon mettital bu nekk kon ñu déggee ci ni kon yonent bi li mu wax ni islam dafa commencé ci tumuranke loolu ku jàng lii di nga xam ne dëgg la waaye yonent bi nee na nag kat bu demee ba lépp daal di leer yàlla borom bi subhanahu wa taala daal di wàcce aaya bi te mooy iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja te ku nekk xam ne ni aaya boobu wàcc nañ ci jamono yonent bi ndax toll nañ ci jamono l'islam bi di màgg ci façon bu nekk waaye di màgg boo xamante ni bu gaaw la ay mbooloo di jóge fu nekk di dugg ci l'islam ñëpp nag daal di yëkkati seen loxo daal di nag léegi l'islam samp na waaye léegi l'islam dëgër na waaye nag ñu bàyyi xel ci foofu la yonent bi waxee ni dina delluwaat ci tumranke bi nga xamante ni moom la nekkoon te mooy tumranke bu njëkk ba wala sax tumranke boo xamante ni moo gën a pire ndaxte loolu mooy firndeel li koy firndeel mooy jamono bii ni muy doxee waaye jamono bii